mais ku ñuy nax ñu ne 15000 villages dañ koy séddale 5525 ousines ñu ne 15000 villages dañ koy séddale 2193 ou occidental 15000 villages dañ koy séddale 246 charrettes UCF 15000 villages dañ koy séddale 797 mais charrette fas 15000 villages ñu séddale leen 606 charrette mbaam. lan moo ko waral ginnaaw bi ñu séddalee suñu xaalis palais présidentiel jox wàllam assemblée nationale jox wàllam HCCT jox wàllam conseil économique social et environnemental jox wàllam au conseil du dialogue social jox wàllam au conseil xawma du dialogue des territoires jox wàllam les 38 ministères ñu ne béykat am sa ñamu bët ñu ne sàmmkat am sa ñamu bët ñu ne yow mi di fajoo hôpital public am sa ñamu bët ñu ne yow mi di jàngee école publique am sa ñamu bët loolu la ñu wax ne dafa jeex loolu la ñu wax ne dafa war a doy mais ñu naan déet ces nombres ridicules ce nombre infinitésimal du sax egg ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom du egg ci béykat yi fan la jëm ci ay béylukat fan la jëm ci ay businessman fan la jëm ci ay opérateurs yi nga xam ne dañuy jël matériel bi di ko jaay Gambie di ko jaay feneen ak feneen wala di ko loué et ça c'est de notoriété publique ñuy dundee ci kaw béykat yi nañu bàyyi séddale bukki nañu bàyyi séddale matériel agricole bi naan bii sama béy bii sama béy béyam bii sama béy béyam non séddale yooyu moo fi war a jeex déjà lim bi bëriwul ñu koy naxarlu mais ñuy dundaat une deuxième fois ci béykat yi jamono séddale jiw ak matériel agricole en fait jamono traite la pour ñeneen ñu